képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zurriyatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmiddin. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ñaanal di sàkku si yéen ñaan di am mbégte lool waaye di siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci bërëb bi di fi def ak wane muy bërëb bi nga xam ne mooy kër Serigne Fallou Bousso moom Serigne Cumbuleen moom Serigne Massamba Kandi muy site bii di Rafah TV ak Mbacke Kadior TV ak Tawfekh Production ñu ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay di leen ñaanal yàlla suñu borom yokk leen te kàttanal leen. sëñ Baye Serigne nag dañoo jox ndigalul ñu fàttali tuur rek ci ki ñuy defal bis bi waaye waxit xamal leen it Serigne Alaaji mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Massamba Kandi fii mooy bërëbam waaye xëy na lim nekk xalifa bi moo tax mu féete fële ci kër gu màgga waaye teewul njaboot gi yëpp a ngi fi ànd ko gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey muy taalibeem yëpp rek ñi ngi teew ci njiitul sëñ Abdou Khadir Bousso ak gaa yu baax yëpp. buñ jógee ci lool rek dañuy tàbbi ci ay tënk yu gàtt rek ci ki nga xam ne moom la ñuy defal bis bi muy Serigne Massamba Kandi. Serigne Massamba Kandi nag day koo xam ne moom gàcce nga laama ndax ni ko borom téere bi waxee wa innamal maru hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waha nee na nit ku nekk bu fi jógee danañ waxtaane ginnaawam waaye rikk waaye bu ñu waxtaane sa ginnaaw mu fekk ñuy waxtaan ci yow lu rafet ñuy wax ci yow loo xam ne bu ñu ko waxee ñëpp xam ne kii kat jàmbaar la woon. sëñ Massamba Kandi nag bu ñuy waxtaanee ay mbiram ci tënk rek ndax comme que ak tënk la rek du aaji ñuy dugg ci yu baree bari waaye dañuy jël lu am solo rek muy diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu doonoon koo xam ne ginnaaw ak mbaaxam ak ragal yàllaam mu toppoon sëriñ bi lool doonoon jàmbaar lool ci yoon wi. yàlla dogal na bis bii ñu koy defal boo xoolee li sabab bi dëgg sax bis bi ko Serigne Touba wane woon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis booba di bis bu rëy ci moom bis booba di bis boo xam ne nii bu mu fonk la ñu jàpp bis booba di ko defal fàttali ko bii. fàttali nag day lu am solo ci lislaam ndax jullit ñi saa suñ demee ba seen ngëm xaw a woyof saa buñ demee ba seen pas-pas xaw a wàññeeku tuuti ñu daal di jëfe ndigalul yàlla li nga xam ne moom la waxoon yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin del fàttali ndax fàttali day jëriñ ab jullit. loolu nag mooy waral bu ñu demee ba bis bi dellusiwaat ñu dajee tudde ko ak fàttali ko tudde ko ak màggal waaye mboolem bis bi li ci nekk ci ay xibaadaat yu bokkut ak loolu kenn xamul nu mu toll ndax daje gi nit ñi daje rek di jaamu seen borom moo xam ñu nekk ci alxuraan ji moo xam ñu nekk ci xasida yi moo xam ñuy tudd yàlla moo xam infaax yi ñu fiy def fi sabilillahi lu ci nekk rek ay xibaadaat yu am solo yoo xam lépp bis bi da koy ëmb. sëñ Massamba nag mu doonoon ku jàmbaare lool ci Serigne Touba ndax Serigne Touba fonkoon na ko fonk goo xam ne ñoom ñaar seq nañ lu bari ginnaaw boo xamee ne jàng na fi mu war a jaar yépp ci mu jàng daal di jébbal boppam Serigne Touba wax bayitam yu tedd yooyu saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali waccu sil jalal daal ne soppi na yitteem jépp nag def ko muy lan def ko muy yittey gaañu baax ña daal ne yittey gaañu baax ña nag mooy lan mooy jëmmi yàlla suñu borom ji waaye loolu lépp nag mu topp sunna si yonante bi salaa salaam boo xoolee xasida yi mu def yu ci bari day wane ne moom kat jaamu yàlla la te yàlla lay jaamu waaye mi ngi ci sunna si yonante bi salaa salaam waaye mi ngi ànd ak Abdul Xadim muy jaam bi nga xam ne mooy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom am njàngale la moom Serigne Massamba ci képp koo xam ne njabootam nga wala nga ab jullit war ngaa xool ni mu doon doxee ci lu baax maanaam nga xam ne lu mu mas a jàpp rek da cay jiital ndigal yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba fonkoon ko lool ndax wax nañ ne Serigne bi benn bis mbaaxaan mas naa ñëw ci bërëbam keroog Serigne Touba coow li bari lool Serigne bi keroog dafa mer ba ne rëdd aw rëdd ne rëdd yi bu ko kenn jéeg ku dul Massamba ak Ibra Fall te booba day mel ne tuut tànk la ndax maanaam aggut ci yenn at yi ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la jamonoonteeloon daana wax naan sëñ Massamba Kandi mi de bu doonoon mag kenn du am dara ci sëriñ bi
Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool nga xam ne wax nañ ne bu Sëriñ Tuubaa daa def waxtaan xam nga sëriñ bi ay waxam daa xaw a kéemaane neexut a xam. wax nañ ne bis mas nay waxtaan ba wax ay kàddu am menn mag mu fa nekk ne ko Mbàkke de loolu sew na lool. nee na Sëriñ Tuubaa ne xanaa Masamba Kanni dafay newut ñu ne ko nekku fi kay mu ne nañ ma ko wool bi mu ñëwee ndeysaan bi mu waxaatee kàddu yi yam waxoon moom Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Masamba Kanni ne ko waaw Mbàkke de loolu raw nam xel sëriñ bi ne ak saa waaw loolu moom day wane moom xam gi mu xamoon sëriñ bi ak mënoon a dégg waxi sëriñ bi te loolu yombutoon ci mag ñi nga xam ne sëriñ bi bu daa def waxtaan sax day wax ne nañ ma wool Masamba bu paree moom sëñ Masamba Kanni day bokk ci ñi nga xam ne dañ koy leeralaan mag ñi moo xam mu koy wax ci kàddu arab moo xam mu koy wax ci kàddu olof lu mu ci mën a doon rek moom sëñ Masamba buñ noppee da koy leeralaan mag ñi bu baax a baax ngir dégg gu muy dégg waxi sëriñ bi te loolu mayug yàlla la bokk na ci sëriñ bi fonk gum ko fonkoon moom sëriñ Masamba Kanni sëriñ bi jamono yi mu nekk gànnaar ku ne xam na ne bëggutoon ñu bari fekk ko fa ndax bëggoon na foofa képp ku ko fay fekk nga mat ci ay jikko yoo xam ne nii boo ko fekkee doo ko rusloo ci ay nawle moom Sëriñ Tuubaa ndax boobu mi ngi nekkoon ak ay naar yu ragal yàlla naar yu bari xam-xam mu wax ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw fii ci gànnaar fekk si ma fi na nga am sart yii waaye sëriñ Masamba Kanni sëriñ dem na fa ñaari yoon fekk fa sëriñ bi benn bi ma nga fa dem ci coobares boppam waaye benn bi sëriñ bi moo ko fa woolu loolu day wane bëgg gu Sëriñ Tuubaa bëggoon ak fonk gu ko Sëriñ Tuubaa fonkoon kon kooku la ñuy defal bis bii dëkk bii di Daaru Xaddim nag ñu koy defale wax nañ ne bis moom Sëriñ Masamba dafa ànd ak ay taalubeem dem fekk Sëriñ Tuubaa njëriñ bi mu agsee ne ko agsi rek sëriñ bi ne ko Masamba ren foo bëgg a dem yaak fere yi nee na Sëriñ Masamba ne ko ren de dama amoon yéene yi dem fële ca naawel wét li soxna si bayaale fa nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Masamba sama dëkk bee di Tuubaa day na ngeen xam ne am fa benn dërëm moo ma gënal am junni feneen ca jamono jooja rek la woolu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Sëriñ Masamba ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke ak yeneen mag ñu bari daan ni leen maa ngi leen di digal ngeen dem ca sama dëkk bee di Tuubaa boobu sëriñ bi mi ngi Jurbel ci résidence surveillée yi mu nekkoon ne leen maa ngi leen digal sama dëkk bee di Tuubaa bu ngeen demee ngeen daande ko lu tolloog juróom-ñaari kilomètre ngeen sanc fa bu sama jumaa ji noppee ngeen di fa jóge di julli ji loola tax ndeysaan biñ ñëwee sëñ Masamba Kanni sanc dëkk bii di Daaru Xaddim sëriñ Masamba Mbàkke sanc Daaru Karim Cheikh Mamadou Fadal dem Nindi sëriñ Modou Moustapha dem Tundoodi kon day mel ne sanc dëkk yooyu nga xam ne moo wër Tuubaa ba yokk dëkk bi day mel ne sabab bi mi ngi bàyyi ko ci sëñ Masamba Kanni mii bokk na ci ak njàmbaaram it bërëb boobu nga xam ne mooy fi ñuy denc soxna Jaara mu tedd ma keroog bi nga xamee ne gisatuñ ko ba ko sëriñ bi bëggee wane moom la fa yebaloon ci ay tegtal yu wóor moom sëriñ Masamba Kanni mu wane ko bari na it ci ay jëf yu mag yum def yoo xam ne nii day mel ne mën naa doon gone ci sayir waaye xelum kilifa la yoroon wax nañ ne bis dafa jàpp ci loxob soxna Aminta Kanni mi di rakkam ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke day soxna su tedd sii day sa jëmm laa ci bëgg nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Masamba day loolu moom kéemaan la di daan ko waaye suñ borom nangul na la ko loolu nag moo waral sëriñ bi jël soxna su tedd soo si am ci Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mu baax mii ñu ngi ñaanal ab xalifaam sëñ Cheikh Mbàkke ak mbooleem ay rakkam kon daal sëñ Masamba moomu la ñuy defal bis bi ci gàttal rek di wax ne it loolu ab soññee la ci ab taalibeem képp koo xam ne nii mooy ab taalibeem nga wala njabootam nga war ngaa gën a góorgóorlu ndax ba leen Sëriñ Tuubaa di dénk dëkk bi dana leen bu sama jumaa ji noppee ngeen fay julli ji kon war nañoo gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla te xam ne li tax suñ borom sàkk ñu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni yàlla nee na bindu ma nit ñi ak jinne yi lu ñu jaamu ma yàlla nag doon xéewal yu rëy xéewal yu am solo nit ñi xamuñ ko woon mu bind nit ñi ngir ñu xam loolu kuntu kanzan maxfiyan lam uhraf fa ababtu an uhrafa kon képp koo xam ne njabootu sëñ Masamba Kanni nga war ngaa góorgóorlu ca la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon muy bu sama jumaa ji noppee ngeen dem dafa julli ji julli it di lu am solo lool ñu ngi ciy soññiwaat mbokki taalibe yëpp ak jaamu seen borom ndax al-ahdu lasi baynana wa baynahum salaat fa man taraka faqad kafara kóllëre gi dox suñu digg ak ñoom day gën a wutale mooy julli képp koo xam ne bàyyi nga ko na nga xam ne weddi nga te moom mooy ponk lislaam
te Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay kàddoom yu mu dénk sëñ Massamba Kandi kon sëñ Massamba bari na luñ ci mën a wax waaye bi ñuy ñëw dañ koo waajalut xëy na buñ joxee sëñ Baye Sëriñ ak sëñ Maam Sëriñ mi danañ ci gën a indi ay leeral waaye daal nañ xam ne daal bis bii bis la buñ fonk bis la boo xam ne ne njaboot gi ñëpp ñooy ànd di ko def ci njiital Sëriñ Fallou Bousso Cumbuleen muy bis boo xam ne it liñ fiy def du lenn lu jàng alxuraan ak julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak bernde comme ni ko sëriñ bi digle woon ci bisam bu màgg boobu muy màggal muy sant kon ñi ngi ñaanal mboolem ku fi teew suñ borom jéggal la say bàkkaar te yokk say xéewal te defal la gudd fan ak wér nga yàgg fee teew bu baax njaboot gi koy taxawee suñ borom kàtt na leen bañ yàgg koo def yàgg koo teewee di ñaanal yéen ñi nga xam ne it yéen a teew ci bis bi suñ borom taxawu leen yéen sidi yi nga xam ne sëñ Moussa ak sëñ Mourtala moom it ñu ngi leen di ñaanal baax suñ borom yokk seen sidi yi ba fi ñuy dégg télévision yu mag yi ñu leen fay dégg ndax ay nit ñu baax ngeen ñu am pësteef ngeen di sant sëñ Baye Sëriñ mi nga xam ne moom bis bi bari na yoo xam ne ci seen loxo la tege ñu jàmbaare ci loolu wuuteeg suñ classe gi nga xam ne dañoo ñàkk pësteef lool ñu ngi siyaare gaa yu baax yi toogit bu baax. ñu ngi leen di nuyu baax a baax ci nuyu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu di leen dalal ci seen dëkk seen kër seen daara di am mbégte bu baax ci leeral ci ñetti tomb yoo xam ne nii yu am solo la ci bis bii ñu nekk bis bii nga xam ne dañ koy fàttali ko kenn ci jàmbaari lislaam yi kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñett tomb yooyu mooy bis njëkk mooy borom barab bi ki nga xam ne nii moom sanc barab bi ñaareel bi barab bi ci boppam ñetteel bi liggéey yëpp borom barab bi fi ngeen nekk ni ci suuf si ngeen nekk mooy Daarul Xadim ji suuf di kër ci kër Serigne Touba yi mu sanc ko ci ndigalal sëñ bi digal ko mu sanc ko ci ndigalam ci jamono sëñ bi nekk njaareem ci bokk ci ndigal yi nga xam ne moo rotoon bàyyi ko ci moom jaar ci sëñ Massamba Kanni ak sëñ Fallu Cheikh Moustapha al Karim sëñ Massamba Mbàkke ñoo ngi laa ci jàpp ndigal li sañ ci dëkk yooyu moo sañ ci dëkk bii nii Daaru Xadim kon barab la buñ sañ ci ndigal am lu ko tax a jug nag lu tax sañc ko li ko tax a jug rek mooy li sëñ Touba sañcee Touba moo tax a jug barab bi ndax barab bi kër la dëkki Touba mooy sañc na ko ngir jaamu yàlla ngir liggéey lislaam ngir taxawu mbindeef yi ni ko sëñ bi leerale ci téereem boobu ñuy wax Matlabul Fawzayni kon bërëb bu ndigal la kooko sanc nag di sëñ Massamba Kanni moom kenn la ci jàmbaar yi àndoon la sëñ Tuubaa di ku ci ràññiku lool nag ci ràññi googu ay firnde moo ci tege yu wér bi mu nekkee mbokkum sëñ bi ci wàllu askan jey ko lool di doomi nijaayam ndax moom si Musaa bi mooy waajuram si Musaa bi mooy nijaay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon ci wàllu mbokk dafa sësi moom rikk waaye nag loolu da koo jaayoon mbokk googu da koo jaayoon jënde ko ak taalibe jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci lislaam jaayanteeg moom ci iraada sadiqa jaayanteeg moom ci liggéeyal boromam Sëñ Tuubaa nangul ko nangu mat sëkk yàlla mayoon ko tawféex nag ci sëñ bi tawféex joo xam ne nii ña dund ak moom
xam nañ ko seetlu nañ ko baax a baax ndax ku yàlla mayoon tawfiix la ci bëgg Sëriñ Tuubaa bëggu ràññeeku gu wér goo xam ne nii raxul dara gu kawe njort ca xam ngeen ne cofeel mooy tànk bi gën a gaaw ci am ngërëm yàlla yàlla mayoon ko tawfiix ci sopp Sëriñ Tuubaa sopp goo xam ne nii gu dëggu la gu wér la gu fees dell ab xolam la cofeel googu ci la sukkandiku ba am ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi cër boo xam ne nii kenn amu ko ci ni ko mag ñi daan waxe ne moom dañ koo xaasal ci Sëriñ Tuubaa ngir cofeel gu rëy gi mu am ci moom ba tax na mu amoon cër bu rëy ci sëñ bi lool mag ñi mu dëkkalu ndaa ko sedd bu baax a baax xis yu bari ci yooyu xaj na jataay bi gàtt na duñ mën ak ci yooyu xis yu bari yu mel noonu waaye moom diggante Sëriñ Tuubaa moom diggante bu yéeme la bu deewaar la moom Sëriñ Samba Kanni Bousso moom ak dundam guddul waaye li muy gàtt-gàttu jeexal na ko ci lislaam ji rafet xam-xamu sharia bu wér ak nekk taalibu Sëriñ Tuubaa bu dëggu waaye bu ko liggéeyee liggéey bu wér ànd ak jëf yu rëy rëy bàyyi ko fi ànd ak taxaw mbokk gi baax a baax a baax kon moom ci côté diggante Sëriñ Tuubaa mat na sëkk dara décision moo tax mu am li mu am lépp digganteem ak dëkk bii di Daaru Xadim benn projet la ci ay projet maanaam bëgg-bëgg la ci ay bëgg-bëggam dafa ko sañc ngir ay ahdaaf yoo xam ne nii am mbindam leeral na ko mooy sañc na ko ngir ginnaaw bi am ci ndigal sama sañc na ngir mu nekk barab bu ñuy jaamoo yàlla ci tege ci sunna barab bu ñuy dundale alquran barab bu ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa barab bu ñuy dimbali ak mbokk te ñeent yooyu mu wax yépp def na ko fi ci dundam ak li muy gàtt gàtt def joo xam ne nii ju leer la ndax bu dee barabu jaamu yàlla nekkoon na fi di jaam boromam ni mu gën a mate barabu liggéeyal alquran daara la fi yoroon moom di tarbiya donga yi di leen defar di leen jubbanti di leen jàngal ba mbooloo mu bari génn ci ñoom barabu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ay tool yu mag ñoo fi nekkoon ñi di ko bay lu fi génn lu ne jëm ci Sëriñ Tuubaa barabu liggéeyal mbokk gi sañcal na fi ay doomi ndeyam ak doomi baayam xàllal leen fi aw yoon ku ne ci ñoom am fi ay barab kon ñeent yi ma wax yëpp bu ne am na firnde kon ahdaaf yi mat sëkk moo sañc dëkk bi dundal na ko fi yooyu nekk na fi ci dundam ci ñeent yi mu wax benn manqué wu ci ci jamono boo xam ne ni nag bu naqari la woon ndax jamono yooyu ndox jàppandiwul niitukaay jàppandiwul aw yoon amutoon bari woon na ay rab waaye yëpp mu jànkoonteeg coono yooyu ba matal lim bëgg lépp kon ku am réussir la ci dundam Sëriñ Samba Kanni ku réussir la ku am najaax la ci dundam ci fànn yëpp waaw li ko may nag mooy dafa daa mel na mar a mel na mar a mel ci judd bi koy borom tànnal loolu jëf yàlla la waaye mel na mar a mel ci jëf boppam ni ko su borom tànnalee jëf boppam mooy xam-xam borom xam-xam mag la Sëriñ Samba Kanni borom xam-xam mag la ay mbindam firndeel na niveau bu mag bi am ci xam-xam jaamukat yàlla it bu mat sëkk ak jaam boromam la yu àq boromam bu mat sëkk teg ko ci sunnat rasulullah sallallahu alayhi wasallam teg ci nekk taalib xaadimu rasul boo xam ni raxul dara mat sëkk kon moom dañ naan nit insan kaamil la rajul kaamil la bi maanal kalima ci wàllu jëflante ak rafetal ba tey ximma la ca ndax ay mbokkam ñooy seede loolu ci rafet jëflante gum jëflante ak ñoom ak taxaw gum taxaw ñam tane lool ak dimbali leen loolu moom xañ na détails yu bari waaye lu leer la kon moom ci tënk ak dundam bàyyi na fi ci dundam
yu leer nañ ñi ci jëf yu mag yom solo yu tegte ak matam léegi nag loolu mu baax nga xam ne mooy sabab sanc dëkk bi day bëgg-bëggam ci nekkoon ko fi loolu ba léegi moo fi dox mu dara Xaadim ba léegi kilifa yi ko wuutu tàmbalee ko suñ maram mi ab tawam ba ci suñ Fallu mii nga xam ne ab sëdëm la ñoom ñëpp seeni yitte jann kese la mooy taxaw fu lislaam ba mat sëkk ci barab bi du tumuranke liggéeyat alquran def ko kër Xaadimu Rasuul gu mat sëkk dimbale fi mbokk jullit yëpp ndax mbooloo ñu fi yeew moo xam ne ku ne yaa ngi fi jariñu kon yooyu yëpp moo sañ na dëkk bi waaye mooy continuer di wéy incha allah taala mooy continuer di am bu soobee yàlla kon yooyu nag yu am solo la ndax lislaam loolu kes moo ko tax a jóg nag lislaam li muy màgg li muy kaw kay mënut a génn yi ma wax nii salaasa bi sañ ci Madina Munawwara bi ñu koy gàddee dem fa yi kese la yóbbu woon ci la yi la réussir mooy tasaare daawa bi gindi mbindeef yi ak yu mel noonu xam ne ni moo yi réussir ci dundam benn manqué wu ci kon moom kenn la ci warasatu Rasulullah sallam ñu doon yéen kenn ci ñoom kon daal ci tënk xam ne waxtu yi comme que dañu bañ mu gudd lool gàtt na waaye ma des ne jariñu rek ngeen xam ne ñëw ngeen ci dëkkub jàmbaar dëgg bisub jàmbaar dëgg mu suñu sama kan ni koo xam ne bàyyi na yuñ teg baaraam yu am solo yoo xam ne nii mën na ci roy ñi fi bàyyi ñëpp ku ne ci ñoom mën nga am yoon woo jaar wu leer nañ amatul lenn looy làmbatu ci moom lim nekkoon lan la waaw li ñaan yàlla rek mooy su borom eggalee mébét yooyu di gën a jëm kanam incha allah taala di leen sant baax nag yéen mboolem ñi fi teew ci yor waxukaay yi ñu leen sant baax seen taxawaay bu rafet bi ngeen ànd ak ñun ci bis bi di leen gërëm baax a baax ci turu Sëriñ Fallu incha allah taala ak Baye Serigne Bass mi nga xam ne moo leen wan yoon wi di leen jàppandal liggéey baax a baax di kenn ci ñi taxawu barab bi taxawu liggéey suñu sama kenn ñu koy sant baax mooy tamit di ko gërëm baax a baax kon maa ngi tënkaat yi foofu bu fekkee ne nii am na njumte rek ñu xam ne dabaadam rek la waaye amoon nañ mu gën a rafet yi incha allah taala allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi Muhammad sallim pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf